ndax dañu ni koo bañ man nga ko bañ ngir mbon waaye ku bañ yàlla walla yonent bi bañu loo leen ngir mbon danga leen a bañ ngir doyadi. moo tax yonent bi du noppi ndax ñi doyadi doy waaw moo tax du noppi ndax ñi doyadi doy te foofu la mën a yem nag li ci des yàllaa ko moom. jël xol setal ko wékk ko ci yonent bi li yonent bi for yépp mënu ko yàlla rekk ko mën. moo tax jaaxleem ba dellu ci yar mu jeex takk. yar yàllaa ko ko xamal moo tax mag ñi ànd ak moom dañu ko daan wax ni ko soo àddoo muy xam-xam soo noppee muy yërmande. soo àddoo muy xam-xam soo noppee muy yërmande. wàcc na ba ci ñoom ñi nu yilif tey ndax at tarbiyatu bil himmati wal xaal moom la Sayid Cheikh Ahmed Tijani wax doon na leen ko ñoom te mooy koo xam ni su waxee ñépp jariñu bu waxul ñépp tiit foofu la yar mën a yem.